BFM Sénégal 103.1. Vous aurez dans cette émission des commentaires, des informations, des exclusivités. Biden, Belek, Belek, Rable Noir, de Nafek, Kayita, Owené, Rable Noir, Public, Bilo, Lesson, de la bonne zik. Hip Hop Flavor is a top in Dakar. Top in Dakar. Top in Dakar. I can't keep on, got me singing like na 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 na. Every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep on, got me singing like na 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 na. Every day's like my iPod stuck on replay. Yeah, yeah. Slow down. Back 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 back. Bako am, bayu ni dasi teori zigi wi gan ka fako am, bako am, dangi mere mere lu lek nako am, wala bako am, dike dafati shock bi gana ko choko am, dike dafati track, zisti fe fi crack, wana sa drag, dunti from the brack, from the brack, kuka si nyue nyu crack, bude degu mai sarap na juk sa bat nigga, nakte bat nigga, wana sa technic sa chat nigga, bude fake nigga, sa nimoro doko ak sa tat nigga, nakte fake lenga, dana di wara di nok nak pat nigga, yana sunu gambi, gambi nara tenma nigga. Body callin', body callin', nigga. Body callin', body callin', nigga. Improvise like that, improvise like this, improvise like chef, improvise like miss. Some brand, some mind, look my jock like this. My top the jacket, look your face like this. Need them in, need them in, then create the face as soon as my girl gonna fool white tall look dollar structure. My look a jock I face tally down your nopula. Got a blender back in the building, little new couple. Face tally, I gonna call the feeling you supple. Need like them as soon as who builds an upward. Check microphone the dow, face tally low. My jacket. Du ko demé ni batay ma taxaw sa kaw ni lay demé duma ci changer ma ngi freestyle di dem nga ka changer ma ngi dem check microphone next is studio check nga ka blender dem next is radio ni la ci demé daf sa eyes like a Jordan freestyle flows def melni Michael Jordan ni lañ koy demé nga ka blender check na rhyme di ko tey fi ba demé acha check ma ngi freestyle is nigga get ma nga ka blender check na microphone gaay taxaw di ma filmer ni la koy defé man do ma kilmé check check microphone ba legui dara du deñ ma ngi dem flow vibes dara ngay gis muy deñ makoy joxe freestyle bak dara du ndoxe da fay deugar kecc kecc nga xam benay ciak ram yenen gi ma tecc yenen gaay jaay xamadi rewon da ñepp ma tecc mbari kala nega mbari kala nega mbari kala nega ho mbari kala nega mbari kala nega yes sir yes sir acha check my flow vibes dem huh. Acha gisma mangi freestyle ba legi taxaw di ekati level bi tank tank ne nega disma soxlo soko amé bul mo rus daw si lectisme mangi dem freestyle bi ground ni politisme kumu daf lank bo deful nak di ngay fato nga gis check microphone nga xol ben day demay fato ma dem di grow dem di show dem di blow mangi check sama microphone ba pare dem di show yay per my face mangi check gis back on this dark gun to clean check microphone di rap di dem nga gis na gëna fling tech rhyme tech flow watch it ay bling bling ni lay demé freestyle di go ni ma togué do fekk ci big bass ak melodi xol ma ni ma togué ma ngi dem di ko traîné yeneen fegi na ron tuddu ñepp ni ma len di traîné ma ngi freestyle di go ba légui déggo ma ngi rim di dem ba o jappo nga ko blende tek ram ba tay gis nga jappo ma ngi joxé freestyle bi di go gaan di bind may check ram bi du luma bind di génné sama mind manam may nam may freestyle nga kak ay yaay nam jog dem dem def tat mel ni ku yor ben way nam goox def tat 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 rimi di génné sama tet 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 yeneen gaay ma rof ko sen ha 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 duma ko limane nga xam blende check na ram yi sama rim comme chere bu ñu simane kay tok nga xam blende bokku rek gende yele boy di simane ma ngi check rim ba tay flow di dem mel gaan di dem ba tay wala arme ma ngi check microphone ba legis nigga arme ma ngi dem dara du changer nga xam blende check na microphone ni lay defé bu fekke ben ma microphone ma ngi joxe rim di dem ma taxaw ni tok no di la jox ay rim gene sama maaw sini ma gëna
raw boy guy nek fele ni tude chaos ni benen dibiteri sama rima yi gëna graw kuma ko jox rek nga ñibiteri ma ngi check rim mi fu mu dem ma top ci keuf sama rim xam nga ni oyofu ndax te dafa top ci neuf ma ngi freestyle flow bang it bang bang nga xam blend ay check na ram yi boy bi dafa tang tang du den den ma ngi freestyle boy di blank blank tay ma ñew sama ma aké ni ni ma ci aké ni freestyle do ko fekke nigga fu mako jaké ni ma ngi check microphone flow bang it dem acha tafa ngi top nga xam blend ay gise kafa ngi bok jox ma écouteur yi ma gatt ma ngi check ram yi fist dara du den nigga ma ngi freestyle ba légui xam nga ni do ten nigga ni lay démé may check ram yi fi ba démé acha xol ma ma ngi check ram yi sama soxla nigga col ma ni lay défé du changer di mi gëna graw ben nigga got du danger ma ngi dem di freestyle flow jack di blow guy di show no may dem ni di ni ni boy dara du ten ya ma gëna xam ya xam ben ay check na ram yi boy wax xam ni la ngoy joxé mi ngi soga neex way ya xam ben ay check na ram yi tay dara du jeex way rimbu bu mu reer rek nga walaay jox ma jeex way ma ngi check flow check ram ba bëcc la ka mod flow vibes technical mo yag melni mop nga xam ben ay check na ram yi teggu ci la ka melody flow vibes technical xam nga boy bi dafa téré di check ni bekk na ngay xamné mo ci bëre bi bokul ak balak mod lo di nekk ci bëre bi check xel mu sel lay tek ngay gën ma ngi freestyle dara du dañ di tek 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 nga xam ben day rim di gëna ci tek tek may tek tek ma way gëna graw gaay taxaw yor sen camera nga xam ben day check na ram yi boy bi du ben camera ma gëna graw ani camera bu nekké bal may jël di triple rim ngi ni gëna graw xolé ni moy triple check rim di do di go taxaw ni di xol fi xew check now now dara du tew may check ci microphone la wit mané nga xam ben day check na ram yi flow bangi tik mané damay gëna graw dem di ñew foy like a dizo flow bangi dem boy rek koy tek ba légui diso acha giso rim yaangi ñew ñewal ni diso bang bang la ko dug yo freestyle flow def dance like a dug yo check blow vibes technique sox sama shot nick mangi flow xam nga ni boy bi nega dafa tactic dafa technique ni muy démé boy ni doko technique check flow ni gonna la sa bonne dara du yaga man may man freestyle boy nick ya koy man yaay père my face yaay der my kiss bu don tek ci ben ndand sax yaay der my clip niñ koy joxe sama rima gëna graw ni lay démé muy genné sama mind ni rimi di mo rëcc ma koy jëli gëna graw di naw ci kaw ba melni cëli di free ay la fam check na microphone boy ba nga ni nekul ci kafam da ci free check ci bambe gëna graw rimi docteur tri ni lay démé taxuma ay giri giri bokku la giri muy béré ma ngi check rim nga xol flow bi bay ni muy béré ni muy téré ni muy kali kale man boy duma kali kale légui magna nga xam brand ay check na rami flow xa xamane yagna flow bi nga de dem ba ma ka de bon ba paré le yagara di bi basic melody mu na la fuck bu nga yagara check rim bi boy guy tak ma écran di xol di dem may gëna graw di lam sen bagage freestyle bi gëna neex mo gëna dak lam acha gox si ni freestyle flow rim bu la télé ñewal pouss ni jox ma ma décortiqué xolé ni ma diké freestyle flow amul dag tiké dama la koy jox gratos nga xam brand ay check na rami tay solo mag dara ma ngi sol ben chef bu bleu xolé ni ma lay top ni nga de boy bi upp na ma ngi check ram soguma ci pula di 16 fu doy bu noy ma ni ma ngi gëna graw acha doy ma ni gaay taxaw may rap di dem rap di jëm rap di game may rap di gëna graw sa bagage ma japp lam jël tok la bande tout si gëna graw di dem freestyle ma nek jek di xusi ma check flow check ram nga xamé ma nga xam len ci big bass bokul ci ënd bi rañé ma ma ngi flow ba ma damay rañé ma li gaay télé ma def teko nga xam len check ram yi boy acha ka teko bit bi ay recc ma jawat ñew diko jëli gëna graw dem nga xam len fu mu naw rek mu jëli bokku mak boy wa gëna graw ni rogon joy ma raba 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 kampu rogon ñu joy ñeneen gaay dem genn genn lam fa di gëd lam boy bu ndaw taxaw ci kaw di rap di graw di gëna rim mi gëna arrêt karaw acha fondement nga xam ben check na rami boy bi dafa am fondement ma ngi flow dem for dem fek sama bagage taxaw di la xol di may gëna graw di gëna sa xol may dem ci ka flow vaccine dega dara doko dindi dafa dajje damay rabba dam sa ndega wala do avant tout may nuyu auditeur ak auditrice FM Sénégal yépp hein. OK bon di big up gars yi xam nga donc pour programme pour le moment xamna dama lay jox programme février rek quoi OK programme février nga ko blender donc le 8 lañ calé pour J Pop donc concert lay nek genre showcase lay nek quoi bo xamna Africulture Urbaine mo koy présenter OK donc c'est à partir de 21h entrée bi dina nek 2000 francs prévente 2000 plus CD parce que lolu objectif biñ ci ñëk am moy que premier tirage bi nga xamni dinañ ko def ci maxi bi dañ bëgg mu jeex jour bobu quoi c'est possible inshallah parce que pour man aussi public bi li nga xamni mom la artiste bi mën ak manager wala staffam
moy fexé défal len produit bu baax ok tek ko ci marché bi quoi bobu lay gis nañ gaay dañuy génné ay single diko jaay ñu génné nañ presque 6 ba 7 track yo xamné dañ ko mayé quoi ci Reverb Nation bi donc jonna pour ñu génné produit jaay ko et je pense que 2000 francs nga am ci CD am ci entrée je pense que lu logique le quoi bien sûr parce que ñepp xamna ni dëkk bi neexul donc prévente dina dispo à partir de demain inshallah ñi nga xamni ñepp da nañ jënd prévente ci concerne nga kay mën nañ contacter xama même personne yi ñom ñepp dinañ am ay prévente inshallah ji pop aussi dinañ fa tek ay prévente okay. un peu partout donc bu jugé ci lool aussi le 14 février donc date la bo xamni ñepp xamna ni moy Saint Valentin okay. té d'habitude dañuy gis ni hip hop heure bon lu ci ëpp dañuy tek ci centre culturel wala ay école wala affaire dem mais bois di ñëmé wuñ ko nonu okay. ñu préférer cibler Ravin Night moy Ravin Guédiois la nek salle VIP bi mu nek ben concert bo xamni bon duñ ne mélomané bokku ñu ci mais c'est un concert bo xam dañ ko dédié aux élèves quoi okay. lycée yi nek fofu ak collège ñom lañ ko dédié que muy garçon berger lycée l'imam lay LPA lycée Pikin donc baobab kulim djoum quoi école yi nek guédiois pikin parcel okay. ba ville yalla sourène machallah donc ñom lañ dédié concert bobu okay. donc c'est un concert bo xamni c'est à partir de 18h prix unique bi entrée unique 1000 francs la okay. VIP 3000 francs plus CD okay. donc lool moy détail concert bi nga xamni war nañ ko def Ravin le 14 février lool moy trois dates yi nga xamni mom lañ calé goum pour mois de février bi de passage aussi di présenter grand bi nga xamni mom lañ andal tay quoi donc dafa def lu jafé parce que tay boudé da nga nekkon ci hip hop di ci yëngu dem voyage tok fofu ben 7 8 japp 10 ans okay. nga ñëwaat li nga xamni par exemple mën na ni li nga xam mom nga jëron hustling mom nga jëron struggle lepp nga ñëw paré pour investir ko ci hip hop okay. je pense que genre geste yoy dañ ko wara saluer quoi tay secteur bu nek soxla na genre grand yu mel non okay. donc dañ tek ben studio bu mak bo xamni guedjoa la inauguration bi yave 2 semaines lañ ko def donc mu nek ben studio bu mak bo xamni ay tek la quoi that's right kep ko xamni aussi paré nga pour job ak ñun aussi mën nga contacter JB 77 438 113 39 mom mo géré lepp lu jëm ci studio bi donc dama koy baye mom mu présenter wu bu ko défé gaay dinañ gëna xam mom ci yane tank lay dox ak lan moy li nga xamni mom moko gëna motiver à ce que mu ñëw pour investir ci pop gasen ok waaw yaman grande grand numu demé yeah, welcome bismillah assalamu alaykum wa alaykum salam waaw ñu ngi leen di bégué ñepp ñu ngi bégué mbokk yi nga xamni ñu ngi téw ak ñi nga xamni ñu ngi tok di déglu émission bi ak képp ko xamni tamit mu ngi bégué ci hip hop donc ñun dañuy japp né chaque fois ñom li ñuy wax lool dafa nek suñu waru gar quoi parce que ñun ci lool lañ doon xex té ci lañu nek diko xex aussi ba tay ji gis ay suñu ay rak nek ci diko xex donc lool dañ ci sawar aussi pour ñu ñew bok ak ñom xex bobu nga xamné dañ ko yagga def ñom buñ ci féké dafa melné ñom di ñew duñu dolel quoi donc ñun aussi lepp lo xamanteni bi dañ ko wara am dañu wara ñëmé pour investir ko aussi ci hip hop bi parce que lool lañ waxon né mom lañu gëm té réellement man damay waxé ci suma bop quoi parce que man lool moy lima gëm quoi donc duma ci ragal investir donc ay boy yu melné mbarikalla man damay wax né machallah donc na nit ñi bayit ñom xel quoi té comme ñi nga xamné tamit ñofi nekkon nekkando fe ak man demb di def hip hop dama leen di wax aussi nañuy bayyi xel boy quoi nañ leen di jappalé quoi dañuy def lu bari lo xamanteni bi dina mëna gëna yéegal hip hop bi tamit quoi ok juste man dama lay di féliciter parce que tam mouvement hip hop dafa manké ay promoteurs comme gaay yu melni comme yow gaay jël seen xaliss pour def ko ci mouvement bi pour jëmu push boy parce que tam do nek mouvement bu nga xam dafa soxla ñuy wax xaliss moy doxal lepp quoi motax lolu acte bu nga def na acte bu rafet la that's why il est 15h50 sinon aussi benen affaire hein moy concernant studio bi hein ok gaay ku bëgg am ay détails mën na dugg ci net bi www.birecords.com site internet bi mi nga en marche instant bi ok donc du question de dañuy marketing wala dañuy business quoi mais c'est juste que pour xamal la ñëmako business la yeah man that's what's up donc studio la bo xamni sérieusement dugg na ci studio bu nek quoi ok mais grand bi lu mu jënd ci ay matériel ci côté qualité quoi man bon gissoguma ko fi quoi sérieusement deug rek motax may wax ay diksa gaay jaar nañ fa ci côté inauguration wa alienzik iba rapajo xam nga matador grand yep ñu bari jaar nañ fa quoi parce que mom xam nga budul dara
dund na ak ñom demb quoi ok ci hip hop bi mu delu ci wat donc de passage ñu koy bégué wat quoi encore une fois ok yeah. Donc di jox gaay rendez-vous nak le 8 février au hip hop ok préventi dina dispo à partir de demain donc gaay nañ am préventi képp ku jënd prévent nak jappal ni jour J bi di nga jot sa CD inshallah ok waaw lolu mom ma koy CD nice ma ay bégué gaay Ivan di len waxat le 8 affaire yi dal buguma wax di beuri quoi le 8 ku bëgg xam par exemple hip hop bi fuñ ko bëgg yobbu ñu nga ñëw quoi xoss ci bomb bi affaire yoy moy lolu quoi ma ngi bëggé wa mbari kala yëpp di bëggé sama bro sama frère matadi ma ngi shada di bëggé xif ma ak raji gaay ma ngi bëggé xam nga di bëggé tamit sama ben professeur quoi xam nga mi may laaj ak tourner nan lay def ba jangi quoi ma ngi bëggé bu baax ba avant lañ tek dil de nga ba jangi nak ok nek la ci jam jaaf nek yo tamit nan nga gis sama studio bes mini ah non studio bi mom cool hein waa mais bon ko invité wol nga ñëw yow invité nañ la da nga wara jaar fofu parce que dañ ci wara waaw dañ ci wara def ay ñaan bu baax quoi may jaar ay ñaan waaw ku tax mo serigne la ma clipé la dé mané meuf waaw meuf dimanche bi di ñëw wa bi record ñoo wota cypher bien wa bi record inshallah cypher bi djé wala quoi gaay bu tew xam nga sama gaay big na trop ci jaar bi wax nga ko blen bonne continuation fofu la rek affaire yi bu la kenn nax len jox inshallah tomorrow même heure même fréquence we are here fissa ngen lu xoss de trous pour sa unique yeul wengi kecc rebengi may tay bengi kecc tak sa dal force by force te jugge ci ñek bi bi di rek di jek bu xoss ne ci ku lu tak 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 sa dal do da sa xariya may ka mu jall bu ko na xa xariya back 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 tak sa dal do da sa xariya may ka mu jall bu ko na xa xariya back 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 watch a very brother very nuru khairi duggu ma fa lay jeteri tangal neri ci weri nga meri juk tax sa dal daw sa xel te bul ko na sa xel ku jema jall dem sa kel te jamu jot sa ngeul mu wex te gel ni boy te gel ci liñ la wol sa gel dor pe sa gel xej ci gel dañ ko metti tel ku japp jeggu tel yobu lal te duñ ko kapatel football wala nga tel tek am cadeau ko zala from the wing wing jaa jeuf real nek